daal di wéy waaye bu màggee dana jur koo xam ne dana uuf bokk dana uuf càmbur kon jigéen ñi aaxil xadimi li musaabun usmaana ndeysaan xalaalima raxmaana xat xaala Muusa Cheikh Ibrahima Fall ñu gën koo xam ci turu Cheikh Fall Baye Góor ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall al Kabir mooma laa biire woon wax ji ma bëgg koo yaatal bëgg koo tas ba doomi aadama yëpp jariñu ci ndax gis nañ ne tey ñi jàngale diine dañu yem rek ci jàngale lan mooy ponki diine yi te li nga xam ne moom mooy defar nit ki ba mu mën a sóobu ci diine ji ba defe ko ni ko yàlla bëgg duñ ci waxtaan ak nit ñi maanaam jàngale bi ñuy jàngale ci ni ma ko mën a leerale dañu war a fekk doomu aadama bi te bimu laata foofu ñu tàmbale jàngale foofu jàngal nan la doomu aadama war a def ndigalal yàlla loolu ñuy wax sëy nan la ci doomu aadama war a def ba andi moroomu doomu aadamam ci jamono ba loolu lépp ñu koy sant ci lislaam bu ñëwee mën koo def te mel melokaan wu nu gërëm sunu borom dafa wax ci suuratu nisaa yi ci tàmbali bi a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wax ne yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waaxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiiran wa nisaa'an wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama inna allaha kaana alaykum raqiban lan la ay boobu di wund sunu borom dafa wax ne ay yéen nit ñi na ngeen ragal seen borom mi leen bind ci jenn jëmm muy aadama mu jële ci jëmm joojee ñuy wax aadama soxnaam muy xawaa wa basa mu génn nag min xumaa ci ñoom ñaar rijaalan ay góor kasiiran yu bari wa nisaan ak i jigéen kon nag loolu li muy wund moo di ginnaaw jigéen dañ ko génne ci góor kon nag jigéen war naa nangu foofu jiital gi nga xam ne moom la yàlla jiital góor ci kanamam te loolu ci loolu la ñuy waxtaane ci kanam ak la muy jur ak la tax jigéen war ko nangu alxuraan demaat ba ca kanam waxaat ci suuratu nisaa ba tey ne الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالكم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله yàlla wax ne góor laa yëkkati jiital ko ci kanam jigéen ginnaaw leeral yooyu nga xam ne mënta ñàkk ci wàllu alxuraan ñu sukkandiku nag ci biir waxi yàlla ju tedd jooju waxtaan ak suñu mbokki jigéen ñi ndax gis nañ ne jamono jii ñi nga xam ne gëmuñu yàlla ñu ngi def ci sunu bopp jigéen ñi ay xam-xam ak i xalaat yoo xamante ni yi baaxul te loolu liñ ci jublu mooy yàq doomu aadama bi bu jógee dootul mat nit ki mu war a doon pour song l'islam pour mën ko jëfe niñ ko waxe ndax émancipation de la femme buñ koy wax émancipé mënta weesu ni nga mel rek ak ni ngay jëfe rek
ci la yàlla di xool bu bind góor mi nga xam ne moom nga defe ne moom lañ jiitalaat sa kanam kon kay yàlla dafa def dialectique bu mag foofu wax jël góor jiital ko ci kanam jigéen war koo topp ànd ak moom dégg waxam nangul ko mu wëlbati ki ci biir comportement wu jigéen boobu mu bind ci góoraat kon defe naa ne foofu wareef na fa mën a dégg ni sunu borom kenn ku ne jox na la cër ba nga war a am Sëriñ Cheikh Fall Baye góor mu baax mi ma tuddoon sànq dañ doon waxtaan mu ne ma man nii de ku ma yendul ci benn jotaay rek xam na sa ndey doon sëy wax bu kéemaane ma ne ko lu tax mu ne ma ni jigéen ñi di sëyi ci la sama borom di joggi ba bind jikkoy doomu aadama yi ci la sama borom di joggi ba bind wërsëgi doomu aadama yi ci la sama borom di joggi ba bind tawfiixu doomu aadama yi ci la sama borom di joggi ba defar doomu aadama yi kon nag loolu ñuy wax liggéeyu ndey lu am solo la mu tàmbali ma limal xeeti doomu aadama yi am wax ma ne ma gisoo koo xamante ne kii dëkk ba mu dëkk moo fay jëkk xëy di fa mujj wàcc gën faa nangoo sonn du noppul benn saa te buy ñëw du andiwaale dépense jamono bu ne dañ koy dimbali ma ne ko ah kay gis naa ko mu ne ma ku mel noonu boo ko gisatee ndeyam dañ ko daan sàkku muy bañ danaa leen ci nettali benn xisa boo xamante ni bii genn góor la goo xamante ne ci réew mi la amee woon dañ ko jox soxna si di bañ bu ko góor gi dee sàkku muy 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 bañ ba benn bés góor gi forcé ko bëgg sëy ak moom ndaw si génn di daw mu dàq ko ba ci pénc mi bi nga xamante ne bi dàq na ko ba ci pénc mi reenu garab gi nga xam ne moo ne ci pénc mi téqatal ndaw sa mu daanu góor gi fekk ko fa ëpp ko doole sëy ak moom foofu ba mu ci sëy ak moom doom ji juddu mën a war lool ndax boobu war lu am solo la taaru lool am xel lool yaru lool baax lool ba ndey ji naa ko benn bés bi xale bi màggee ba nga xam ne kenn ku ñu bëgg na koo jur ba ndey ji bëgg fàttali la ma defoon benn bés muy dawal fas ci pénc mi bi ma jaabalee fas yu ba daw ba xiir fas yu dóor ko ci reenu garab googu nga xam ne moo teqataloon ndeyam ba mu daanu ba ñu ba bàyyam sëy ak moom ba am ko ci bi mu daanoo fa la yem sedd guy baay bi génn ndey ji di yuuxu baay bi ne reen bi moo ma ko mayan reen bi moo ma ko xañ ñu ne góor gi dof na mu ne déedéet dofu ma de reen bi moo ma ko mayan reen bi moo ma ko xañ loolu moo tax ci biir waxtaan wa ku baax kooku ku tedd kooku ku jeex takk ci yàlla kooku wax na ma ne ma nee nañ sax jigéen ju bon du jur ku baax déedéet jigéen ju bon dana jur ku baax waaye day dem ba néew doole ba mu tàmbali koo jariñ daal di faatu te loolu bu ngeen dawalee seen xel ci li leen wër gis ne képp koo xam ne ab sëyinam rafetul ci biir rafetul ci biti dana jur ku ñëpp di yéem jur ku ñëpp di soow jur ku ñëpp bëgg a jur su demee ba di ko waaj a jariñ faatu mu ne ma gisuloo koo xam ne bu toogee du am dara waaye bu jógee wuti rek yàlla jox ko li mu bëgg ma ne ko gis naa ñu mel noonu mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam daawul sàkku baayam de waaye bu ko baayam sàkkoo du ci teg benn baat
mu ne ma gisuloo koo xam ne du wuti dara te lu mu soxla mu fekk ko fa mu toog ne ko waaw mu ne ma kooku ndeyam moo daan sàkku baayam kon nag moo tënk waxi sëñ Cheikh Fall jooju moo tënk wax ja mag ña daan wax naan doomu jëlugu lal doomu diggu lal ak doomu catu lal moom la sëñ Cheikh Fall andiwaat foofu wax ma ne ma gisoo koo xam ne day xam li mu war a xam lépp làmmiñ wi jub xel ma neex te mbooloo mu mën a capp baat di bëgg wax ñépp ne na noppi nga xam ne baatam du sax su amee kër du fa wax luy sax fa muy liggéey du fa wax luy sax su dee borom mbooloo sax lu mu wax mbooloo ma tiir ko mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam dafa amoon baat ci sëyam te ku am baat ci sa sëy doo jur kuy am baat kon nag jigéen ñi na ngeen gànnaayoo loolu jamono jii jigéen ñi ci nekk bëgg nañu baat lool moo tax jur ku am baat jafe léegi nga gis koo xamante ne kii dana nekk ci mbooloo ëpp fa xam-xam ëpp fa xel gënu fa jub te bu nit ñi waxee ba tëral ko su dikkee wax ñu tiri la ñépp waxoon ànd ci li mu waxoon wala boog balaay wax balaa nit ñay wax lenn pour yow ko dañ naan bàyyi leen ba di wax ba noppi ma ne ko mu ne ma kooku boo ko gisee ndeyam amuloon baat ci sëyam moo tax mu am baat loolu law na ba ci jigéen joo xam ne dafay sëy ci kër te def kuy jël nga xam ne bu jëkkëram bàyyee dara ci poosam mu jël ko bañ koo def muy dara loolu moo jur sàcc su bari ci léegi wax nañ ne ko sa ndey di jël donte jël ba du jëlul dara boo màggee faw ngay jël te loolu bu ñu seetee ci biir société bii ñu nekk seet ci biir lii ñu nekk ñu xam ne loolu mooy li am bari na ba tey ay tawat yu bari ci jamono ji muy tawatu góor loolu li koy def lu ci bari jigéen ñi la seen borom kër dafa leen di soxla jóg bëgg leen a sàkku ñu wutu lay ba bañ a sëy ak moom loolu nag am na yoon yoo xam ne bu ko ci jigéen defee doom ji siddit yi dana néew doole lool bu juddoo kon nag gis nañu ne ci jamono foo dem góor ga nga xam ne bu génnee moroomu góoram yi di tëb di dal lu ñu liggéey jox ko lu mu wax ñu ne dëgg la ku mu yónni nga daw ku mu saaga nga bég ku mu xas nga bég doo ci ñeme teg baat ñooñu ñëpp tey jii boo leen seetloo seen waajur wu jigéen dañ ko saraxewoon kon ba tey kenn gu foora foor dana tax dana néewal doole doom lool ndax mas na ma dégg ku mën a wax ne jar la neex féye na la neex jur kala neex yàlla defalu ko kenn te ba tey ci mbir yi tawati góor yooyu nga xam ne moo bari lool léegi jëli nañ ci lu wir ci ku wir mu wax ne Cheikh Issa Diène mu tedd ma daana faj góor gu tëli waaye ci lenn rek la ko daan faje su fekkente ne ndeyam ak baayam dañu génn jamono
dafay dem barzaq jël ruuwu ndeyam mu tuugal ruuwu baayam bu ko defee rek siddit ya nangu kon lu jigéen ñi di def lu bari ci jamono tey muy sa borom kër soxla la nga wut ngànt ba bañ a séeg moom loolu moo jur lu bari ci feebari góor yu bari yi ba tey ku tedd kooku yi wax na ma ne ma boo gisee dof yi bari léegi te li ñuy digal jigéen ñi di ko bañ a def rek moo ko andi muy lan musóoru nee na ma musóor ma ne ko am mu ne ma li muy wàññi de bariwul ñàkk gee def jur dof wala dof rek kon ay mbir ngoog yoo xam ne jigéen ñi war nañ ca bàyyi seen xel te bañ a topp aw jàng bañ a topp àdduna ndax wa ma xayawaatu dunya illa mataaxun xuruur te àdduna boo ko dee sàkku na la wóor ne dana muur sa bët ci lu bari ci sa warugar ci wàllu yàlla gis nañ ne ci ay njaboot da ngay gis ñu bokk ndey ak baay gënante bu ko defee nag ci la yenn jigéen ñi di naxe seen bopp ba naan doom ju baax yàlla koy joxe na xam yàlla koy joxe waaye nag dafa am ci nu mu koy joxe ndax gis loolu te ku baax ka nee na ma loolu saa boo ko gisee melokaan wa ndey ja amoon jamono ji ñuy sosu ñoom ñaar moo bokkul ku ci dajeeg melokaan wa gën yow yaa gën dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay rakk ji am barke lool mag ji xaw a néew doole lool rakk ji lu mu bay mu nangu lu mu wuti yàlla defal ko mag ji nangoo liggéey lool te lu mu liggéey rakk jaa koy dimbali mu woo bàyyi ba woo ndey ja dama am ak yéen waxtaan woo rakk ja taaj nga leen man lu ma liggéey lu ne laay daj lu ma liggéey lu mu am solo du barkeel ci coono laa dëkk te sama rakk ji jamono bu ne moo may dimbali ma bëgg ngeen wax ma lan moo ko war bàyyi ba ne ko laaj ko sa ndey ndey ja ne ko doom ndey ci man la ndax de bi ma sa bàyyi di soog a jël boobu tund wi ñëpp ma bëgg ma jafe lool sa bàyyi di man naxtaan daanaka moo doon sëy ba jur la ci bi ma la ci amee ma xool sama bopp ne gis ne soppiku naa ma waxtaan ak sama xel ne naa fas yéene sëy nag léegi te bàyyi caaxaan ci boobee ma fas yéene sëy fas yéene woyof ci la ma yàlla maye sa rakk ji loolu moo waral lii kon nag gis ngeen foofu ne jigéen jamono bu nekk ci wàllu sëyam muy ci comportement ci digganteem ak jëkkëram muy ci comportement digganteem ak borom këram bu ñuy jaxasoo jamono bu ne war na ci sàmm melokaanu doomam àgg na ba ci sax bu jigéen ji demee ëmb ba ëmb juróom-ñeenti weer yooyu sunu borom dana ko ci may lu mel ni repêchage nga xamante ne bu fekkee tuub na te soppi te doxal na mu war a doxale yàlla dana wëlbati doom ji ba ci juróom-ñeenteelu weer bu mujj bi am na ci noonu bu ñu melee rek yàlla wëlbati doom ji defal ko ko ni mu bëgg nu mu ko bëggee ndax jàng na ci benn téere tasawuf muy wax ne
ba ci juróom-ñeenteelu weer bi weesul yàlla soppi ruu gi nga xamante ni gi moom la naroon ci jëmm ji def ci geneen ruu waaye lépp mu ngi aju ci ni ndey ji di doxal li ma wax ci tàmbali bi ne jàngalekatul islam yi ñoom ñoo nax nit ñi ndax su fekkonte ne jàngal nañu jigéen ñi nan la ñu war a sëyee wax leen dëgg kon tey jii lii ñuy bañ ci lislaam yépp di ko métti lu ci lislaam du am ndax bu boobaa ay nit ñu mat nit ay nit ñu pare pour jaamu yàlla ay nit ñoo xamante du ñu am benn coono ci jaamu seen borom ñoom lañu yàlla jox ba tey ci biir jikko yooyu nga xamante ne moom la jigéen di am ci sëyam gis nañ ne li ñuy nëbb ci sëy nga xam ne ku góor ki ak ku jigéen ki rek koy yëg gis nañ ne lu ci bari loolu mooy feeñ ci doom boo gisee jamono ji ñu toll tey ñu jibar yomb jàpp doomu aadama li ko war a du dara lu mooy jigéen ñi dañoo ñemee njibar saa boo liggéeyee sa jëkkër te liggéey bi jubluwoo ci lu rafet jubluwoo ci lu baax lu may jublu ci yàq lu may jublu ci moom ko ba teqali ko ay bokkam ne la óor na bés boo amee doom te gën a ñàkk xam-xam su ko fasee fas ba gën a néew doole sax dana ko jàpp lu tax liggéey ba nga doon liggéey bàyyi te seetlu nañ ne kër goo fi dem bu dee kër gu mag te yàgg boo laajte borom kër gi ñu ne la dem na nga laaj soxna yi ñu ne la mu ngi fi loolu nag jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel xam ne kon la nga xamante ne lii moom lañ doon liggéey ci ku góor ko moom la ku góor ki dem baleen fi ñu war ko añe ak seeni doom te jigéen saa boo ko ne boo defee lii dem sawara wala nga ne ko boo defee lii am bàkkaar dana ko ñimee def loolu ci nature am la yàlla ko bindee noonu waaye boo ko ne boo defee lii sa doom bon rek dana ko seetaan kon nag suñu mbokki jigéen ñi lii ñu leen wax na ngeen ci bàyyi xel te fas yéene xam ne émancipation mënta weesu danaa ko wax fu ma toll ñi nga xamante ni ñoom la yàlla di wàcce ci kaw suuf ñuy ay góor ñu leen di yéem ci sa melokaan la yàlla di jaarale ba bind leen bari suñ ko mën doo ni dem na ba am ngërëmal Sëriñ Tuubaa te ci cedd la nekkoon ndeyam dafa waxoon lool ci kaw te lawet ci biir lu bari suñ juddoo tiim ñëpp ñu laaj ko bàyyam mu ne leen waxaayu ndeyam day ci kaw la yemal waaye day bu ñu mësee wéet rek lu ma ko wax mu def nee na àgg nañ sax bay sëy ci digg ëtt kon nag ay tegtale ngoog yoo xam ne suñ toppee te góorlu te jàpp ko ngir yàlla te déggee ko déggin wu rafet yàlla mën na noo defal ay doom yu baax gis nañ ci jamono it nit ñoo xamante ni ñii lu ñu am rek ay jàmbur lañ koy jëriñe waaye duñ jëriñ seen ndey duñ jëriñ seen baay booba li ko waral lu leer la lu neex a xam la bàyyi ba lu baax la mu daan am lépp da ko daan nëbb jox ko nit ña bàyyi soxna si mu nekkal ndey ji it ak baaxam ak bu lewetam ak nangoo joxe ñamam ak woyofam ak lépp wan na ko doomu aadama yi dañ ko wan borom këram ñoom bu ñu juree doom du leen amal njëriñ ñoom ñaari ñëpp ay jàmbur rek lay jëriñ
kon daal sëy ci niñ ko mën a tënkee mooy boo ci nekkee na la wóor ne defoo kenn dara loo def rek sa bopp nga ko def. gis ngeen jamono ji dee yu gaaw yi, wopp yi, naqar yi, tiis yi, balaa yi, loo ci gis rek ci biir sëy lañu liggéeyee la tax mu am. ndax gis nga tey jamono ji ñi ci ëpp wërsëg àgg na ba ci doom yooyu nga xam ne dañu wax ne juruñu leen ci yoon. ndegam ku ñu jurul ci yoon mooy am wërsëg, am xel, te li ko waral du dara lu mooy fekk ja ndey ja daan fekk, li ko waral du dara mooy nangu ja ndey ja nangu woon. ndegam kooku moo mën a am loolu astama ki nga xam ne da koo def ci kaw yoon teg ko ci kaw lu neex yàlla. kon nag bu leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk àdduna na ndax dañuy jur doom mu màgg taaru am xam-xam, lu mu jàng xam ko, lu mu xëccoog nit ña jël ko, boo demee ba yow ku jigéen ki nga néew doole bu dara desul lu mooy ngay séntu njëriñam sa borom daal di koy fëkk. te waxoon naa ko ca tàmbali ko, loolu dara waralu ko lu mooy sëyinu jigéen. borom kër yàlla da ko def ngir ko jigéen ci mën nga daal di dem noonu fas yaakaaram moom mooy andi ñooñu nga xam ne lu ñu yaakaar mu tax. am na ñoo xam ne maa demee ba tey yu leen bett rek la ñuy am, mooy ñooñu nga xam ne seen ndey jamono bu ne ñu ngi bett seen bàyyi ci xéewal ak yiw, nga xam ne daanaka ay def lañ leen tuddee lu mu liggéey jox jëkkër ji. ñooñu nga xam ne danañu jëkk xot gis piis bu baax jëndal la ko, danañu dem seen kër càmmiñ fekk fa lu rafet fexe ba andil la ko. loolu lépp li muy jur mooy yàlla di lay jox loo xamante ni lii fu nekk lay bàyyi ko te doo xam lan nga defal nit ñi ba ñu war di la jox loolu. ñi nga xam ne ñoom la ñu topp tey barke la leen seen baay ameel, waaye tawfiix ji ñu am nga xam ne nit day ñàkk fa sori alalam ñëw yëkkati ko jox leen ko, suñ la waxee fa seen way jur wi jigéen jaar da nga xam ne loolu yàlla, da nga xam ne lu ñu dajal la, lu ñu liggéey la ba yàlla fay leen. ñaar ñu tedd muy Sëriñ Mouhamadou Awa Balla ak Cheikh Awa Balla, seen ndey bi nga xamante ne bii wax nañ ne ku baax ka borom Daaru Muxti yeewi na ko, ndax ko wax ne ko sëñ bi man de duma dem fenn di fa jur kuy topp góor, man ku ñu topp rek lay jur ndax xam naa niñ koy wute te mën naa ko wut. moo dem ñu jox ko ci way nett lii li ñu wax sëñ Mor Sa Jama Ñang mu am ci sëñ dëkk ñang ca Touba, kër ñang ku fa dem ca Touba gis nga ko, gis nga ne nit ña mel. kon nag jigéen moo mën a taxaw wakilu ne dinaa jur ministre wala président wala waliyu, mooy seet lu ko ca soob, lu mu bëgg ci wàllu woowee rek na sëye noona. góor barke rek la mën a fàggul doomam, waaye la ca des lépp jigéen a koy fàggul doomam. ndax Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké mu tedd mi nga xam ne mooy xalifab Xaadimu Rasul bu jëkk di bàyyi Sëriñ Cheikh Mbacké borom Daaru Xuddus, borom cër bu toll noonu ci lislaam, borom sell googu, borom pastif woowu, borom fit woowu, borom taalibe gu sargu landi googi, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké laa wax
moom mi nga xamante ne kenn nattabliwul jikko yi ma wax ci moom. ci wàllu jigéen ba tey laay wax manet naa wax ne lu ci bari ci loolu way juróomu jigéen moo ko fàggul. lan moo tax wax nañ ne sëriñ mag bi nga xam ne mu ngi wër réew mi ba àgg ci fi nga xamante ne fii fa la soxna su tedd soosee ne bi nga xamante ne dal na ci kër bàyyu soxna si soxna si di ko toppatoo bu am solo lu nekk mu daj ko ci nganu sëriñ bi fekk keneen moo ko yoroon samay nopp bi nga xamante ni bi sëriñ baa ngi dem wax ko ne ko waxal li nga bëgg ñu defal la ko mu ne ko am ku mel ni yow bëgg ngeen déglu loolu bu baax waxal li nga bëgg ñu defal la ko mu ne ko am ku mel ni yow xoolal googu faggu xoolal googu yow rek te jigéen moo ko faggul doomam kooku su demee ba yàlla def mu dikk ci loxoy Xaadimu Rasuul ba am ku mel ni Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké ak cër bi mu am ci lislaam ak dayo bi mu am ci lislaam ak kattan ak sañ-sañ gi mu am ci boroomam nga war a xam ne jigéen mën naa faggul doomam lu nekk wëlbatiku yàlla joxat ko ku mel ni Sëriñ Baara Mbacké mu wóor la ne mooy saaxibu sirrul maxsun masun lu mu ñaan yàlla rek mu def ko ci saasi bokk la góor ñi nga xam ne dañuy dugg xalwa moom lu mu ñaan yàlla yàlla fekk ko ci saasi kon nag ci faggu téef rek ca la soxna fi amee loolu te jigéen a faggu loolu ñu soxna Aminatu Lo mu tedd ma kon nag lii ma leen wax dafa am firnde te ñooñi kenn ku ci ne dañ lay jox ku tedd ki seen waajur ñoo jël can nga def ko addiya moo tax ñun ñi nga xamante ne suñuy ndey seeni can dafa amoon doole lu ñu liggéey yëkkati jox leen ko di jooy boole ci teg di jooy di ci teg kon nag nañ seetluwaat mbir yi te waxtaan ak jigéen ñi te di leen xamal ne ñoom ñoo mën a baaxal ñoo mën a bonal jabar nag soxna yii rekk a ci am yi may bëgg lim te kenn ku ci nekk dinaa la wax ne la doomam nii lay mel kenn ku ne fa nga dëkk nga seet li la wër seet ña nga nekkal kenn ku ci nekk ba mu mel ba mu fiitiwoo rek doom yu mel noonu lay am jabar wax nañ ne am na jabaru basang nga xam ne du la defaral du la yàqal booy dem fa nga koy bàyyi boo dellusee fa nga koy fekk loo ko waxul du ko xam loo ko santul du ko def mbir lu mu nur lu mu war a def du ko def kooku mooy jur koo xamante ni kii balay xam dara rek nga ne ko nangam mu ne ba nga xamante ni bii ñëpp dañuy mujj génn ci moom ndax daanaka dootul mat nit moo tax jigéen war nay def ci xelam ay faggu tiir ndax wax nañ ni jigéen saa bu suyee xel rek jur ko am xel kon nag jabaru basang saa boo ko amee doomu basang rek ngay am ba loola jàllee mu am jabar joo xamante ni jabaru gëléem la gëléem day nekk ci garab gii di lekk di xool garab gëli nga xam ne li muy lekk lu mu neex lu mu bari amu ci soxla ma ngay xool la keneen nekke mooy soxna yooyu nga xam ne da nga leen di am bis bu set ñu nga naan la sama naw léegi li ñu am diwa nga ne jëkkëram jëndal na ko nangam diwa nga ne jëkkëram defal na ko nangam diwa nga ne jëkkëram yóbbu na ko màkk man defaloo ma dara kooku ban doom lay jur mooy jur ñooñu nga xam ne bu leen yàlla joxoon àddina ak li ci biiram it ñu ngi xool lu keneen am te bari na ci doomu aadama yi léegi jaral na leen
ñu tabax étage su fukki taax moo xam ne fukki étage la ñu terrasse ci seen wet rek ñu dem fi barab ñu liggéeyal ma ko mu dee wala mu def ndax warta am lii kooku ku sa ndey sëyinu gëléem noonu ngay mel kon ku gisatu ko mel nii dawaleel ma sa xel ci way juróom wu jigéen da nga xam ni ma wax ak jabaru lan jabaru paaka buy sëy si dalay fekk nga ami nit jubóog say bokk ami xarit ami àndandoo muy dagg par benn di wàcc dootoo jubóog say bokk dootoo jubóog say xarit dootoo am àndandoo mu ayki moo la moom kenn kooku mooy jur koo xam ne ku mu am loo foor ak loo ko jàpp lu mu am yaakaar ci yow day jékki-jékki benn bés rek xëy bala nga man daal nit ñi xawma lu ma leen def fekk boobu sa ndey sëyinu paaka la doon sëy lu tax ci sa baay mu dagg sànni bu ko defee loo dem ba di ci am yaakaar rek yàlla dagg loolu wàcc daawale leen ma seen xel ci li leen wër yéen jigéen ñi te seet li ma leen wax ak lan jabaru xaj gan lay bañ a gis saa bu gisee gan rek soppiku na su nekkee ci kër gi gan amu fi mu am jàmm loolu su màggi lu muy jur su amee doom ja fu mu dem xatal ñooña su fekkee ay nit di waxtaan wi su ci dugalee baatam nit ñi ne waxtaan wa yàqu na su fekkee ay nit di foofu bokkee ca poma yàqu te gis ngeen nit ñi mel noonu lu ñu bokk loola yàqu lu ñu dugg loola yàqu lan moo tax seen ndey sëyinu xaj la doon sëy ak lan jabaru mbaam koo xamante ni kii loo ko mënti wax feeg duma woo ko du ko xam fokk nga dóor ko mu soog a xam li nga ko wax maslaa du tax mu xam yedd du tax mu xam woo say moroom wala woo say wayjur wala woo ay wayjuram waxtaan ak moom du tax mu xam li mu war a def la lay tax mu xam ko sa loxo dal ko jabaru mbaama nga kooku kan lay jur koo xamante ni kii ba demee ca jàngu ba lu ñëpp war a xam nga xam ne ñëpp dañ ko war a xool xam ko fekk dumawuñu ko doo xam loo ko sant day jur doom joo xam ne loo ko sant da ngeen ko seetlu bu baax de fekk dumawoo ko du ko def loo ko tere fekk dumawoo ko du ko bàyyi mooy jur ñooñu nga xam ne suñ demee ba màgg fokk lu ñu am daraja lu ñu amul kilifa lu ñu am jëmmu kilifa fokk ñuy dem ba ay jamono deesi leen duma te loolu li ko jur mooy jabaru mbaam ak lan jabaru puso kooku dalay fekk ñëpp bàyyi la say bokk bàyyi la say xarit bàyyi la mooy fexe di lijjanti di leen dellu si di waxtaan ak ñoom ba ñëpp dellu si nga amaat la nga amoon lépp mel ni nga war a mel kooku mooy jur koo xamante ne fu mu nekk mbokkam dana fa ñëw xaritam ñëw fa léppam ñëw fa te kenn du ko mere jamono bu nekk nit ñi dañuy bëgg nekk ci wetam boo ñëwee ci wetam da nga fekk jàmbur da nga fa fekk mbokk kenn ku ne da nga ko fekk ci jotaayam moom ki nga xam ne moo doon sëyinu puso bu ko defee nag da ngay dégg ñu naan waane la li muy def kenn sant ko
day jéem a bëgg def lu baax ak yow waaye du wéy waaye bu màggee dana jur koo xam ne dana uuf bokk dana uuf jàmbur kon jigéen ñi xoolaat leen loolu te seetlu ko am na jabar yoo xam ne te jabar lañ am na jabar yoo xam ne sa jabari xarit lañu am na jabar yoo xam ne jabaru ëtt lañu am na jabar yoo xam ne jabaru biir néeg lañu te loolu lépp lu ci ne day am nu muy feeñ ci doom jabaru say xarit mooy lan koo xam ne bu ngeen xesee wéet lu naqaru ne dana la ko wax mettit wu ne dana la ko teg te bu nit ñi ñëwee mu wane baax boo xam ne ba ñëpp di ko gërëm kooku kan lay jur ku mel nan lay jur kooku mooy jur koo xamante ne yàlla da koy suturaal ci kaw te foo ko fekk xol ba ci yëngu lay dëkk ak tàng te kenn du ko xam te lan moo koy rey misère te nit ñi duñ ko xam bu faatoo dañ naan ay waay diw ak gàtt fan man de xaw ma gàtt fanam dina ko waral fekk ndeyam jabaru ay xarit la doonul woon jabaru baayam ñu naan ndeyam a ko sonnoon ndeysaan yàlla ba mooy def lu ko neex yéen a ngi tooñ yàlla wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yara wa man yaxmal misqaala zarratin charran yara am na jabar yoo xam ne jabaru ëtt lañu bu nekkee ci biti man nañ la laal njegenaay te du sawet andi la ndox mu sedd di la ëpp di la bët ñëpp di ko gis soo duggee ci biir ñu tàmbali mbooleem liñ la defaloon danañ la wax wala ñu def la lu jar nga fàtte ko ñoom ñuy jur ñoo xam ne lu ñu dugg njëlbeen gi taw fiix lañ ci duggee ñoom ñooy jur ñoo xam ne lu ñu dugg njëlbeen gi taw fiix lañ ciy duggee waaye buñ demee ba ci biir lépp di coono ak naqar ñu naan man daal dama aawlu man daal njëg jigéen laa lu ma dugg lu ma tàmbali dana baax waaye mujj gu du am solo ñooñu seen ndey sëy mu ëtt la doon sëy mu am ñoo xamante ne ñii jabaru biir néeg la ñuy doon buñ nekkee ci biti boo leen waxee ñu tontu la boo leen yónni ñu yéexantu waaye nag buñ duggee ci biir danañ la defal lu sedd sa xol ba nga fàtte lañ la defoon lépp ba nga xam ne saa buñ lay def ci biir nit ñi dara doo ko jàpp bu baax ndax lañ lay defal ci biir ñooñu mooy ñi nga xam ne lu ñu tàmbali dana metti lool ba ñëpp yërëm leen na du dem seeni doom waaye buñ demee ba ca biir lépp tawfiix lay doon kon jigéen ñi seetaat leen ni ngeen di séy te nañ leen bàyyi xel ci lenn tubaab yi ak nasaraan yi ngeen di jéem a toppandoo ne ca amul solo rek ñoom ñooy def ni ñu war a def astaghfirullah ña ca amul solo rek ñoom ngeen di jéem a toppandoo te kat demal ci milieu yi nga xam ne milieu bourgeois la ci Europe ñoom ñu fi andi émancipation de la femme nax leen kenn du fa jéem demal ca famille royale bu Angleterre doo fa gis mukk ku ñëwee bokk ci famille bi jot ne man kii laa bëgg kii lañ may ne par force déedéet dañuy seet ki war a ànd ak yow seet ni nga mel seet ki war a ànd ak yow bu ëllëgee mu mën a jur kilifa noonu lañ lay def loolu moo tax boo demee ci kër buur yi dem foofu ci seen kër ministre yi ak kilifa yi ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci noble yi seeni njaboot dañuy sëy nii ma leen ko waxe kon ñu ngi leen di nax seetluwaat leen mbir mi te jamono ji bu yàqoo ba agsi fii ni jigéen ñi di sëy rek la xastewu ma nag waxtaanu waaju baax ju sori ci boromam ju tedd ju am gëdd ci yàlla am sañ-sañ laa leen doon andil nii léeg-léeg nga gis
kuy sëy nit mu am lu dul jeex bari la lool doo manqué dara boo mas a dem yaa fay dàq lu ne mu di la ko defal yemalew la kenn nga dem ba dooleem niiw ci sayir wala nga dem ba doole jummum niiw ngay def na ko su du noonu loolu am na doom ju muy andi doom jooju nu muy mel mooy koo xamante ni kii yàlla dana ko may mu bari le waaye kat day am ba ñëpp yéemu mu bari le lool ba ñëpp topp ci ginnaawam ndax ba bàyyam bari le daan nga nangoo sëy moom la yàlla delloo si noonu mu dem ba mu yàgg yàlla toroxal ko ba ku mu jéggi sa ndox sa doo ci naan def ko lu yàgg soo ko wëlbati joxaat ko mu amati ba ñëpp dikk mu demati ba mu yàgg mu toroxal ko ci teddange toroxtànge teddange toroxtànge teddange toroxtànge ci lay dund ba faatu te dama leen wax ne leen lii jarul ngeen defe ne xel la mu may waxtaane rek seet leen li leen wër xool gis ngeen fa ñoo xamante ni ba ñuy tàmbali sëy fa la leen fekk la ñuy def ci seenu biir sëy yëpp fa la leen fekk kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo am mission wu xamal nit ñi suñu kemtalay kattan noonu ñu ñaan ku dégg band bi bokk ca ñama waxoon ca tàmbali ba alladina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu ñi nga xam ne dañuy dégg wax topp la ci gën a rafet te bañ koo def waxtaan woo xam ne dañ ko leen koy yéem daal di tàmbali du ngeen ko déggee ci ñetti fan yu jëkk yi di sëy sëy ba rafet ba ngeen demee ba ca kanam sànniwaat ko toogaat lu yàgg digluwaat band bi sëy noonu dewaat ba mu yàgg sànni ko loolu du jariñ dara te bu boobaa loolee bu ngeen ko defee la muy juraat ci seeni doom ëllëg wax naa leen ko fii nit ak borom këram soxna ak borom këram ñett ñoo fi ne muy daraja ak am ak yërmande te leen lu ci nekk jabar bu sañoon du nekk ci borom këram te loolu lépp ñàkk xam la ne yooyu yëpp soo ko yéenee sa jëkkër di ko dimbali ci mu am ko yooyu ñett yëpp dana daje ci sa doom muy lan am bu dee benn bu sañoon ngay ñaani càmmeñam bu ko defee boo waxee mu ne la lu fi dee sama càmmeña ko rey loolu la mata moytu la loolu ko koy def di fexe ba sa jëkkër say càmmeñ di ko dimbali te saa bu ngeen waxee nga wax ko na la wóor ne sa doom boo ko juree bés bu yoree jabar càmmeñi jabar ji ñoo koy dimbali rek te dawal leen seen xel te seet ñu ne dara jàpp dee benn bàyyam la ko gën a yéene bu sañoon foo seen bàyyam suuf bu ko defee du jur mukk koo xamante ne ku ko seen suuf ndax yéenewu la dara ja yéene ci la bokk de yërmande bu dee jenn yéenew ko borom këram mu ngi ko yéene doomam bu ko defee mooy jur koo xam ne tey dem ba mu yàgg mu naan man ba ma juddóog léegi mosuma gis koo xam ne jëfe na yërmande sama digganteeg moom te kat yii ma leen di wax nu jigéen sëyee sëriñ bi mat sëriñ ak yépp ci bokk yam sëriñ bi mat sëriñ sa digganteeg sa borom lay lijjanti di far ay bàkkaar di dindi ay ñaaw téef di la jubbanti di la tegaat ci yoon waaye sëriñ bi mat sëriñ kat liggéeyu ndey mënu ci dara ndey ju liggéeyu wala boog dana sonn ci yow lool pour mën laa dimbali ndax ku tedd ki xadimu rasul wax na ne
ku sa mbir jub gërëmal sa ndey ku sa mbir dëng xarabal sa ndey ndax nee na pajug aajo moo fi ne ngërëmal yàlla ak mbir mu jub boo bëggee sa aajo faju Sëñ Tuubaa neen da ngay topp ku aajoom faju mu faj sa aajo boo bëggee am ngërëmal yàlla ne da ngay dem ci ku yàlla gërëm mu gërëm la waaye ku sa mbir dëng sa ndey ku sa mbir jub sa ndey kon jigéen ñi ñoo ngi leen di dénk sunu bopp wax yi ñu leen ci jot a wax bu leen yéem wax ji yéem gi amul solo li ci am solo mooy dégg wax bi parce que yéene jëfe def wax bi muy sa wasiila sa digganteeg sa borom kër ndax danaa ci dellu si waat loo fi gis rek nu mu mën a mel rek jigéen a ni sëy demal ci xeet yi nga xam ne góor ña ñooy jaamu jigéen ña demal ci xeet yooyu lan nga ca gis réew mu xeet yooyu am mooy mujj ci réew yi ci wàllu koom-koom Mauritanie gi moo gën a jege ku ne gis na ne jigéenu naar góoru naar moo koy sëyal loolu moo tax Mauritanie defe naa ne ci pays yi gën a pauvre gën a ñàkk ci adduna bi ci la bokk waaye am yi naar yi am lan moo ko waral seeni ndey nag daanaka ñooy sàkku seeni baay ba demee ci réew yi nga xam ne jigéen ñi ñooy liggéey góor ña toog Sénégal gi rek buñ ko génnul jigéen ñi ñooy liggéey góor ña toog li ma leen di wax exemple la am de aman saatal yumin aman saatal yakfir ku mu neex gëm ku mu neex wàcc waaye boo demee Casamance jigéen ñi ñooy liggéey buñ dikkee ne góor ñi jërë ngeen jëf jàll waaye tey Sénégal ban réew fi gën a naat bu dul Casamance Casamance gën a naat ci Sénégal tey bu génnoon ci Sénégal daanaka naataange Sénégal yëpp génn ci wàllu sayir te tey soose yi nga xam ne ñoo jóge Casamance ñu ci bari duñu mën la saraar bu baax waaye buñ dikkee ñoom la nit ñi gën a wóolu lu tax seeni ndey ko liggéey la la ñuy bindal la loo xam ne dara du ci jub waaye la nga bëgg danga ko ca am seeni ndey ñu ko liggéey donc daa ko demee te dana fexe ba tuut ba nga ne delloo naa la te ku ne xam na ne caabi àjjana yàlla ko yor waaye ñoom jëñ nañu seenu xam aku sëy jëñ nañ ko ba foofu waaw te tey jii boo seetloo Sénégal tey ñi fi di njiit ci wàllu zahir amu ci kenn koo xamante ni kii sa ndey ci intellectuel yi la bokk émancipation bi ngeen di jéem a wax yéen jigéen amu ci ñaari njiitu réew yi fi Sénégal am ak ñu am daraja ci sayir ñu fi Sénégal am ak ñu am daraja ci baatin ñu fi Sénégal am ñoom ñëpp seeni ndey kenn mësu leen a xam mësu ñoo am baat tey ji boo gestoo gouvernement bi nga xam ne moo jiiti réew mi tey ñi ci ëpp mooy ñu jóge ci àll bi ña seen ndey nekk ci àll ba xamuñu émancipation xamuñu xëccoog góor lu may topp ci ginnaawam ñooñu tey ñoo jiite réew mi ba waxee ñu naan réew mi yàqu na déedéet réew mi yàquwul jigéen ñi ñoo war a góorgóorlu te xam ne borom kër sang la du moroom nañu delloo suñu xel ci soxna su tedd si soxna su sell si soxna su am soosu tawfiix ci boromam soxna soosu nga xam ne dafa boole jaamu yàlla comme ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké waxee dafa boole bokk jaamu yàlla ak jaamu sëriñam
wala ci yéene ja sunu borom fayee ko Maam Mor Jaara yéene ja astaxfirullah yéene ja sunu borom fayee ko Xaadimu Rasuul ndax yéene moo ëpp pay jëf ja sunu borom fayee ko Maam Mor Jaara kon nag soxna Soofi mënoon na yem rek ci jaamu gi mu doon jaamu boromam ba xam ne raw na mboolem jigéen ñi mu jamonoonteel ak ñu jëkk ak ñu mujj yem ci jaamu googee bañ a am yitte ci góor wax ne wane ne maa ngi topp yàlla rek doy na waaye topp yàlla gi li ñuy tar topp gi mu toppoon borom këram la ko lëkkalee ba tey ay duna tey ñëpp li musaabun usmaana xaali ma raxmaana xad xaala Muusa xaadimul xadim liman awaata xadamul xadim yaa saali ya sabani tasiri kay yow maxraje yow maxraje sayxina xadim daari tudaa di Mbakke Baari isni xaalixil baraaya baari min daari tudaa di Mbakke Baari bisni xaalixil baraaya baari كي في شهر سفر ولا خرجت يوم سبت ساعة